يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذل ويقولون ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة Et l'ange revient de droit à Allah subhanahu wa ta'ala, maître des univers. Nous le louons, nous demandons son aide et revenons à lui. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences néfastes de nos actes. Nul ne peut égarer celui qui l'a guidé et nul ne peut guider celui qui l'a égaré. Nous témoignons qu'il y a des divinités dignes d'être adorées si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui le suivent jusqu'au jour de la résurrection. Que Allah nous fasse partie d'eux. Frères et sœurs en islam, je vous recommande ainsi qu'à moi-même de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et sœurs en la foi, la religion islamique est fondée sur des principes nobles. Ainsi, ces derniers aident les musulmans à se connaître et à s'identifier dans son entourage. En effet, cette religion n'a laissé aucun détail, aussi minime soit-elle, sans pour autant y prononcer. Donc, le musulman aussi ne doit non plus faire un acte ou entreprendre quelque chose sans pour autant savoir la position de l'islam sur la chose. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran, et ne poursuit pas ce dont il n'a aucune connaissance, lui, la vie, et le cœur sur tout cela, en vérité, on sera interrogé. Sourate 17, verset 36. Ainsi, le musulman doit se référer au livre de son Seigneur et à la traduction de son prophète, sallallahu alayhi wa sallam. L'islam est la seule religion à avoir donné une solution à la cohabitation entre musulmans et non-musulmans. Du fait qu'il est né parmi les mécréants et a vécu à côté d'eux. Mais de nos jours, beaucoup de nos frères et sœurs méconnaissent les règles de cohabitation ou se sont laissés emporter par leur ego en se mêlant de ce qui ne les concerne guère. En effet, des enseignements de l'islam en ce qui a trait à la manière de cohabiter avec les non-musulmans vous seront relatés en guise de rappel. Premièrement, nous devons faire preuve de bienfaisance envers les mécréants. La règle générale en islam, c'est d'être bienfaisant envers tout le monde, musulman ou incroyant. Allah le Très-Haut dit, Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable envers ceux qui ne vous ont pas combattu pour la religion et ne vous ont pas chassé de vos demeures. Car Allah aime les équitables. Par contre, Allah vous défend seulement de prendre pour alliés ceux qui vous ont combattu pour la religion, chassés de vos demeures et ont aidé à votre expulsion. Et ceux qui les prennent pour alliés sont les injustes. Sourate 60, versets 9 et 8 et 9. Deuxièmement, il faut croire à tous les prophètes. Parmi les piliers de la foi prescrits par l'islam figure la croyance en tous les livres et les messagers d'Allah. Celui qui les nie fait partie des incroyants. Allah dit, dites, nous croyons en Allah et en ce qu'on nous a été révélé, ce qu'on nous a révélé, et en ce qu'on nous a fait descendre vers Ibrahim, Ismaïl, Ishaq et Yaqub et les tribus, et en ce qui a été donné à Moussa, à Isa, et en ce qui a été donné aux prophètes venant de leur Seigneur.
Nous ne faisons aucune distinction entre eux et à lui nous sommes soumis. Verset 2, sourate 136. Troisièmement, il faut manger avec eux et prendre des épouses parmi leurs femmes. L'islam autorise ses adeptes à manger avec les gens du livre, à manger de leurs bêtes égorgées, à nouer des alliances avec eux et à épouser des femmes de leur religion, d'après les règles légales. Allah dit, vous sont permises aujourd'hui les bonnes nourritures, vous est permise la nourriture des gens du livre, et votre propre nourriture leur est permise. Vous sont permises les femmes vertueuses d'entre les croyantes et les femmes vertueuses d'entre les gens qui ont vécu, qui ont reçu le livre avant vous. Sourate 5, verset 5. Quatrième chose, il faut éviter de les confondre aussi avec les musulmans dans nos actes d'adoration. Par exemple, respecter les principes qui régissent la cohabitation dans nos actes de tous les jours. C'est-à-dire, ne pas leur rendre la prière de pardon quand ils éternuent ou quand ils vous saluent. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, ne commencez pas à saluer par le salam à un incroyant, mais quand il vous salue, répondez-les par l'expression et vous aussi. Cinquième et dernière chose, il faut éviter aussi d'imiter les non-musulmans dans ce qui leur sont spécifiques, comme le fait de les imiter dans leurs fêtes et festivités. De plus, le terme fête est un nom global désignant une journée vénérée par les mécréants. Il se répète et se réitère régulièrement ou bien un lieu sur lequel les mécréants organisent un rassemblement religieux. Et tout acte qu'ils pratiquent en ces lieux ou durant ces journées fait partie de leur festivité. Ainsi, l'interdiction ne se limite pas à leur fête, mais englobe tout ce qu'ils vénèrent comme période ou lieu et tous les actes qui s'y pratiquent, sans aucune origine pour ce sujet dans la religion de l'islam. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de ne pas nous tenter à suivre nos passions et de nous laisser entièrement soumis à lui. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى وصلي اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى اله وصحبه الرضا مبقي نيغي سانت بروم سبحانه وتعالى ديك جيغلو سي بكار ييغا خامتيني نيونكاي ديف سي موي بيغا خامتيني نيونكاي موي ساسو نيك وا تامي نيونكاي نيان مو خيرنو سي top li nga xamantene mom modi ay ndigalam te di baye li nga xamantene mom modi ay terem ñangi julli ci sangu sang yi ñang koy ñaanal mucc xewal dika ñaanal mom ak wa keuram ak ay sahabaam ak kepp ki nga xamantene gem na ko fi bo bis pench te yalla nanc yalla boole di denk sama bop di len denk li nga xamantene mom modi ragal yalla ndax te borom bi subhanahu wa ta'ala du nangul dudul ñi nga xamantene dañ ko ragal yalla nanc yalla boole ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu xirnu ci top li nga xamantene mom moy sunna yantibi sallallahu alaihi wasallam te nek luddul ay jangale te muy kep ki nga xamantene top naka rek dina am li nga xamantene mom moy bay li nga xamantene dig naka li nga xamantene dañu top yantibi sallallahu alaihi wasallam te mom moy aljana yalla fi yalla duggal ko borom bi subhanahu wa ta'ala mbokki dafa def li nga xamantene mom moy diine islam mu nek diine bo xamantene bu matale mu nek diine bu nga xamantene dafa yeen ben yonent bo xamanteni daf ko jox diine bi waye tamit and ak lol non yeb mu def li nga xamanteni mom modi yermande ci jaamu bi nga xamanteni mom lañ koy jaamu ba pare yonent bobu sax nek li nga xamanteni mom modi yermande ci ñun te diine bobu non nga xamanteni mom modi diine islam borom subhanahu wa ta'ala da ka sos ci li nga xamanteni mom modi ay principe ay principe yi nga xamanteni mën nañ wax ni mom rek mom moko am pour wax rek ni diine islam dafa nek lo xamanteni borom subhanahu wa ta'ala dako ñek lepp lo xamanteni nit ki war naka def ci dundam bu yewo ba bamuy teddat wala bu dund wala bu juddo ba bamuy faatu amul lenn lo xamanteni diine bi waxna ci amul lenn li nga xamanteni borom subhanahu wa ta'ala jangale naka ci téré wala luddul yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jangal ko li nga xamanteni mom modi ay sahabaam lol yeb pour rek jullit ñi am dund bo xamanteni dund bu mucc ayib la bu ko defé amul lenn loy def luddul borom subhanahu wa ta'ala waxna ci té diiné l'islam moy diiné bi nga xamanteni lepp la jangalé amul lenn lo xamanteni bayyi nako ki lay jangal balay jangal bo démon ci wanak naka ngay togué wala boy
c'est ak sa soxna ban anam nga koy sey ak yeneen ak yeneen yo xamanteni parfois dañuy japp sax ni detail mais pour rek baña sonal li nga xamanteni mom modi nit ki pour rek bëgg mu jaamu borom mom ci yombuté pour mu baña am li nga xamanteni mom modi ay ay difficulté jamono bu muy jaamu borom ba taxna lepp lo xamanteni julit bi warna ci dug mi ngi ci dug warna ci xol lan la ci borom subhanahu wa ta'ala wax est-ce que li ni may def nek na lo xamanteni mo la borom subhanahu wa ta'ala gëreum est-ce que li ni ma bëgg def suma ko defé dina ci am li nga xamanteni mom modi contenter borom subhanahu wa ta'ala donc julit bu nek warna ni poser ay questions yoy non lata muy tambali li nga xamanteni mom modi jëf ndax tay bép jëf bo xamanteni ñong koy jëf day dugg ci cadre jaamu yalla amul lenn loy def luddul borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ci wa go dougal ka ci ak te guiné ka ci donc lepp ñuy def rek borom bi mi ngi ci donc war nañu xol mom nan la ko jangalé wala yoonentam nan la ko jangalé alquran mu ñi wax ci sourate isra mu ni wala taqfu ma laysa laka bihi ilm mu ni bu fexé di def wala bu dugg ci wala bu wax lo xamanteni amo ci ben xam xam ndax te inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula manam beut bi nga xamanteni mom ngay gisé nop bi ngay deg xol bi nga xamanteni mom ngay fassé pour def dara ñene ñoon ñep nit ki mom moy responsabilité dans len lat li nga xamanteni mom modi caractère mal qiyam sen responsabilité bobu non donc julit bu nek warna ci baye xel lata muy def ben mbir bu ñu sétlo li nga xamanteni mom modi jamono ji lek lay julit ñi parfois dañuy dem dañuy def dañuy top ay mbir té duñ ci am li nga xamanteni mom modi xam xam wala dañuy top li nga xamanteni mom modi mbir yi rendo bi di def rek ndax té nit ñi noy def wala def rek ndax dafa xew wala ñu def rek pour suñu banex bakkan donc julit waru réagir non ba taxna li nga xamanteni mom modi suñu mbokk yi ak ñi nga xamanteni gëmuñu yalla wala gëm nañu yalla mais bokku ñu li nga xamanteni mom modi gëm gëm dafa am ay principe yo xamantene wala ay règlement wala comportement yo xamantene mom mo do sun digënté té ku nekk war na kay bayyi xel ndax tay diiné islam dafa judd sen biir ba paré dafa nekk ak ñom té day continuer aussi di nekk ak ak nga xamantene mom modi yahudi ak nasrani ba taxna bép comportement wala bép jëflanté bo xamantene ñu ngi kay jëflanté borom subhanahu wa ta'ala waxna ci waxna yonenti bi sallallahu alayhi wasallam naka lañu wara comporter wo ci mbir yoy non te su fekke bëgg nañu am dundu bo xamanteni dundu bu mucc ayib la fekk dundu bo wax non ka tek ci jangale yonenti bi sallallahu alayhi wasallam il faut ñu bayyi xel juroomi mbir yoy non dana tax suñu dund ak suñu digënté ak ñoom dana nekk dund bo xamanteni dund bu normal la comme niko borom bi bëggé waye aussi ku nekk du lor li nga xamanteni mom mo ñu borom wala julit bi soal bopam du lor ki nga xamanteni mom modi mbokam bobu non bi ci ñëk moy borom subhanahu wa ta'ala dafa diglé julit bi muy rafetal jëme ci nga xamanteni mom modi mbokam li nga xamanteni mbokku di diiné comme nimu ko digalé yow bi nga xamanteni nekk nga julit ngay rafetal jëme sa mbokk julit donc lolou dafa nekk lu jara bayyi xel nekkul sama damay rafetal sama digënté ak sama mbokk julit mais damay bayyi ki nga xamanteni bokku ñu diiné mom mëna ñaawal lekkle wala may def lu ma neex dedet ñepp ñoy am ci côté bobu non muy julit muy nekk ko xamanteni nekkul julit dañu war rafetal jëme ci ñoom ndax té yoonent bi sallallahu alayhi wasallam non la nekké won ak ñoom lolou lañu jangul aussi pour ñu kay comporté wo ak suñu mbokk que ça soit ñu bokk fi ñuy liggéey wala ñu bokk sax nekk bu dé ci campus bi lek té mëna am wala ñu bokk fi nga xamanteni mom modi parfois ay passage ndaw ay auto wala ay tukki loolu mëna am donc il faut que mu jëm respecter li nga xamanteni mom modi principe yoy nonu toujours muy rafetal jëme ci mom bu ñu fatali ko ci sira amna ben ndaw ko xamanteni dafa dekkale won ak yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam tout temps da dan djel ay mbalit diko sorti ci keur yentou sallam mais buñu xolé réaction yentou sallam nekul won diko di fayu wala di manam di dello li nga xamantene mom la ko def comme lu ñaaw ndax tay daf ñu téré ñuy dello lu ñaaw ci lu ñaaw buñ la défé lu baax na nga dello lo xamantene lu baax la wala nga balé su féké mën nga ko donc mi ngi non ba taxna comportement bobu non mu amone envers mbokam bi taxna koku non mu ju sax djegolu ci ñaawteef bi nga xamantene mom la ko doon def donc loolu benn mbir la bo xamantene war nañ koy bayyi xel ñaarelu mbir bi moy ñi nga xamantene mom moy di suñu mbokk te bokku ñu li nga xamantene mom modi diine ñu bokku dekk
war nañuy samonté ak li nga xamanteni mom modi seen digënté rafetal do waye ba su fekkon dañu jox lek wala naan bo xamanteni dagan nañu pour ñu lek koku suñu diiné may nañu pour ñu lek rawati na li nga xamanteni ñom noko rendi donc suñ la invité won ci lo xamanteni dagan na pour nga lek lekal mais par contre lek lay dañ ni invité ci lo xamanteni deppowul ak suñu diiné parfois suñu complexité sax mom moni ëpp doolé ba dañuy dem buñu fatani borom subhanahu wa ta'ala yentou sallam waxon na ci ben hadith muni la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq buñu top ki nga xamanteni dañ ko sak ba moy ki nga xamanteni mom mo sak nekk lu jara baye xel ak nu mën ci doon même su fekke sa xarit la amna lo xamanteni mom mo dox seen digënté mom mo di diiné donc mom ci walu bopam da for comprendre lolu suko comprendre yow yakay xamal bu ko defé li nga xamanteni xamnañu ci diiné d'accord mom du ci ex par contre li nga xamanteni mën ngeen ci andé ñaar koku amul problème mais lété dañuy kessaw wala sax ñu xawa sagal ba tax na yu bari dañ koy négliger ci côté non amna lo xamanteni walum diiné la amna lo xamanteni nak diiné boyal nak lolou dara nekku ci donc war nañuy bayyi xel yoy non ndax te yeen borom subhanahu wa ta'ala mi wax ci alquran muni ñun suñuy ñam dagal na len ñom aussi seeni ñam ñi nga xamanteni dagal na buñu lek aussi dagal suñu soxna yi dagal ñu len mais ñom suñu bëgge seeni soxna mën na len tak ndax te amana lolou même mom su mënul tuup borom subhanahu wa ta'ala dina len xéewale ay dom yo xamanteni sax mën nañ dugg ci li nga xamanteni moy diiné l'islam donc mu nekk lo xamanteni lu jara bayyi xel la ñettel ba moy ñom li ñu gëm ba tongo ak ñun wala ba juyok ñun mudi ay yonent julit bi dafa wër bép dafa wër gëm bép yonent bo xamanteni borom subhanahu wa ta'ala mom moko yonni même fekke ñom gëm nañ ñun suñu waru gar moy bép yonent bo xamanteni borom subhanahu wa ta'ala mom moko yonni ñu gëm ko ndax té kenn kuñ ci sépp rek suñu gëm yalla da fay dess ndax té bokku na ci plié wu fonk gëm yalla yi nga xamanteni juroom benn la nga gëm yonent yi té do ci sépp kenn donc ak ku mën ci doon war nañ ko gëm même su fekke ñom dañ ko gëm même su fekke ñom dañ koy magal ñun dañ ko gëm ndax té loolu lañu sant ko ñu pour ñu def ko ñentelu mbir ba mbokk yi mom moy ñu bañ ci jëflanté bi nga xamanteni ñoo ni jëflanté ak ñom di jaawale li nga xamanteni war nañ ko jëflanté ak suñu mbokk julit ñu koy jëflanté ak ñom té bare na exemple lañ ci jël ñaari exemple yeen sa sallam daf ñu jëgal suñu mbokk julit su tucholé nañ ba sant yalla nañ ko wax ya hamdallah mais koku amo droit su fekke li nga xamanteni mom mo di yéfer wala ko xamanteni bokku len diiné parce que koku limu ñaan bi mu gëna yeyo ci ñum mom moy di yalla naka yalla jubal yalla naka yalla won li nga xamanteni mom mo di njub té fofu non lañu war yamal mom ci benen hadith ñewona muni la tabda'u bis salam ala yahud wan nasara bu len commencé wax assalamu alaykum yahud wala nasara mais ñom suñu joomé ba wax leen assalamu alaykum na ngeen leen wax wa alaykum ak yeen tamit mais peut-être xéna carte bu nekké suñu ñëw mën nañ leen wax bonjour li nga xamantene mom lañu min mais bu leen commencé wax li nga xamantene mom modi assalamu alaykum ñom la peut-être xéna seen diiné peut-être xéna ñëwul ci question yépp ba di leen ci ñëw ci côté yoy lo tax da ngay dégg kenn ko xamantene def naan ay inshallah wala alhamdullilah wala assalamu alaykum mais ñun suñu diiné dafa leer ci côté nga xamantene mom modi côté bu mu nek lo xamanteni du jara baye xel ñentel wala juray moy lu mbir bi nga xamanteni mom mo ci mujju mom modi ñu bañ di niru ak ñom wala ñu bañ di len topando ci seeni mbir manam li nga xamanteni seen diine mom mo len ka sant ñun amuñu benn droit di len ci topando ci suñu jëk borom bi yentu sallallahu alayhi wasallam fa wax ni kep kuy niru ay nit ci ñom nga bokk kep kuy niru ay nit ci ñom nga bokk donc su fekke ñoy jëm bi niru seen mbir yi nga xamanteni seen diine la no len ka sant donc nañu bayyi xel waxu yantibi sallallahu alayhi wasallam ñaarel ba moy niru ci ñom bokku na di seen fête yi nga xamanteni ñong kay fête ñi ci bok ñi ci contane wala ñu len ci sax jox cadeau même buñu démé ba len ci jox cadeau mom moy bekk nañ ci té and nañ ci ak yeen ñom loolu mo seen diine la bañ nañ ka ba ñun diine ñun ay julit par l'intermédiaire du Coran ñun na waxon la kum diine kum waliyati ñam leen seen diine ñun ñam seen suñu diine donc
suñu waxé lool ba paré amuñu xel du nangul ngay wax lool ba paré di ñëwaat ci ginnaw di and ak ñom ci li nga xamanté mom modi seen diiné donc lool non da fay nekk li nga xamanté mom modi moy yalla té yoyentu bi sallallahu alayhi wasallam lent won nañ wala mi ngi doon bayyi lo xel ci top bi nga xamanté ñong leen kay top ak di leen di topando muni la tattabi'un sunan man qablakum haswa al-huzza bil-huzz muni di ngeen top tank ñi nga xamanté no leen jitu won tank ci ginnaw tank muni hatta law dakhalu juhra dabin latabi'tumuhu ci benen riwaya muni la dakhaltumuhu muni di ngeen len top bo sun don dug sax ci tank ci paxu mbeut sax yeen di ngeen fa dug donc lolu moy wone ne te hadith bi jeexugo sahaba yi di kay kan ngay waxal yow ko yalla yoni ñan lañuy top ñu ko al yahud wal nasara yahud yak nasrani te ñun julli ñi la wax ñun dal len top donc ñu baye xel bu baaxa baax te xamni li nga xamanteni sen diine la nan len ko baye ñun amna ñu suñu diine te amna ñu li nga xamanteni mom modi suñu fet amna ñu suñu fet muy tabaski ak korite nga xamanteni bisu maglu suñu te ñom do ngeen gis sax tabaski ak korite ñu ñew diko and diko fet ak ñun donc mu nek lo xamanteni julli bu nek war na ci yew parfois ñak xam mo la ci duggal mais li ci ëpp suñu banexu bakkan mom mo ñu ci yobbu ba di ci dem sax di ci dépenser lo xamanteni mën nga ko duggal ci jakkay yi wala ci ñi nga xamanteni dañu ñak wala ci ñi nga xamanteni dañu aajo nga xamanteni mën na la jël li nga xamanteni mom modi ay tiyaba yu bari yo xamanteni ken mënu xam nga xamanteni ëlëk suñu la ko wono sax da ngay recc ni ak ané xol ma may def lool rek wala ak ané xol ma yokkon ko ngay mujjé ci li nga xamanteni mom modi ay recc donc mu nekkon ay mbir yo xamanteni julit bu nekk war na koy bayyi xel dika samonté bu ko défé borom subhanahu wa ta'ala da naka gëreem té dana mucc ci li nga xamanteni mom modi yoon bi safano ak yoon yentou sallallahu alayhi wasallam téré mbokk yi duñu jéxal suñu taxaway bi luddul gëreemuñu ak di ñaanal ñi nga xamanteni ñom no di contribuer ak di participer ci li nga xamanteni mom modi liggéey neegu yalla bi dañu bayyi xel bu baax ke ni li ni ñi nga xamanteni ñom noko bëgg taxawal wala ñi nga xamanteni ñom no ci bëgg taxaw nekkul ni seen ñom noko mom nekkul ni dafa am kuñ kay defal mais borom subhanahu wa ta'ala lañ kay defal nekkul ni aussi liñ ci duggal ci ñom la jëm ci borom subhanahu wa ta'ala la jëm té ñi ci duggal ak ñi nga xamanteni ñom lañ kay jox ñukay gérer ñom borom subhanahu wa ta'ala mom moy leen di bokk fay té yalla yalla fay leen donc di leen ñaanal amna li nga xamanteni mi ngi jotta dugg waye ñoo ngi gëna ñaax mbokk yi ñu gëna duggalat ndax té lepp luñ ci duggal duñ ko recc yoonte bi borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquran muni alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi muni mathalul ladhina yunfiquna amwalahum كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة من اكزامبل كيغا خامتيني دا فا جيل ديرم ولا علالم تي ديرم موسي گن توتي مو دوغال كو سي يون يالا مانام مو ديف كو فو خامتيني بوروم ديكو گيرم نينا كوكو دا فا ملني كو خامتيني دا فا جي بن گرين بوبو نونو مو جور ليغا خامتيني موم مودي جوروم نياري ايبي بوسي نيك مو جور ليغا خامتيني موم مودي تيميري دوم بوكاي كالكولير دا فاي نيك ليغا خامتيني موم مودي 700 تي بن ديرم ki digol dugal li nga xamantene mom modi 100 ñaata la yam témèr 1000 francs ba paré yamul fof borom bi muni wallahu yuda'ifu liman yasha borom bi mom moko ful ci lu ko neex peut-être xéena calculer nañ ko ci par rapport ak verset rek mais borom bi mom moy fay day tebu yu fay day dépasser li nga xamantene mom modi lool donc di len gëna ñaax ci li nga xamantene mom modi neegu borom bi subhanahu wa ta'ala ñaan yalla yalna yalla xirnu ci li nga xamantene mom modi def lu baax yalna yalla xirnu ci li nga xamantene mom modi jam ko yalna yalla musal ci moy yenenbi sallallahu alayhi wasallam ak jangalem lepp lo xamantene daf ni deddelek suñu diine yalna ci yalla musal borom bi subhanahu wa ta'ala mi sam yalna ñu boole sam mom mi nga xamantene mom mo yabal wala mom mo sak ki nga xamantene mom modi suñu premier non mudi sheytane nga xamantene bëggu luddul deddelen ak yoon bu baax ci yalna ñu musal ci ki nga xamantene mom modi pa bobu nga xamantene moy kat la nekul lul beggul lul kumu ko wetali ci bir safara yalla nanci yalla musal rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin allahumma ighfir lana qabla al maut warhamna 'inda al maut wa la tu'adhibna ba'da al maut bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin